yi yëngatu ci wàllu sàmm jikko yi aar jikko yi di ci def liggéey boo xam ne bu mucc ayib sukkandiku ci seeni poos ngir jullit ñi nekk benn ngir jullit ñi taxaw seen taxawaay ci digle lu baax encouragé ko jëlee fi lépp loo xam ne soppaat la ñu ngi leen di ñaanal borom bi tabaraka wa taala seen yéene ji nga xam ne ñoo ngi yéene ko bokk ko jullit ñi yépp borom bi mën a sottal yal na ko sottal ci nam gën a matee ci nam gën a mucc ayib bu ngeen seetloo bi ñu taxawee li njëkk a def mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu kàddu googu ñun ñëpp xam nañ li muy tekki kàddu jàmm foo taseeg sa mbokkum jullit moom ngay njëkk a wax kon diine ji mooy diine jàmm ki ko joxe muy suñ borom subhanahu wa taala tudd jàmm assalaam bokk na ci ay turam moo tax jullit mënta doon ku dul nitu jàmm jullit nag mooy koo xam ne te mission boobu bu fekkonte ne xel mu mat dana may doomu aadama mu ñàkk caa tënku ngir xelam mu mat kooku rasulullahi la doon sallallahu alayhi wa sallam te la xelam may rafet suñ borom dana ko tënkul ci mission bi tënkul ci risaala bi muy message bi kon mbokk yi ñun amuñu sañ-sañ yu tinkeeku lii nuy tawat yépp nag dara yóbbee wut ñu ko lu dul tinkeeku ci fi ñu suñ borom tënkul kon bu ñu bëggee jëlee fi lépp loo xam ne mooy mbon gi ñu di ko xeex nañ fexe xam garab gi koy meññi gan la garab googu moom la ñuy tuddee fii ci sunum réew laïcité muy diina ci li ñuy tuddee république di diina joo xam ne it ki ko rëdd iblis la ak boppam Lucifer ay tur la wu ñuy nëbbee turu iblis ndax iblis ñëpp xam nañ ko waaye bu ñu nee Lucifer ñu bari duñ ko xam te tey la franc-maçonnerie mondiale nëbbatut boppam ci ne moom Lucifer lay jàmm kon bu ñu suñ borom joxee lu toll ni lislaam njabootu iblis bàyyi ko ca fu sori fu mel ni France par exemple ñëw nañu kat dañ leen a indil lu gën li leen seen borom joxoon ñu nangul leen ko lu ñu dal rek loolaa ñu ko teg waxtu wi gàtt na duñ mën a guddal ndax ñi fi jiitu li ñu wax doy na sëkk fi mu ne nii nag dafa jot sëkk jullit ñi ña leen jiite muy xalif généraux yi njiitu association islamique yi nekk benn bloc te lii mel na ni ab tàmbali bu barkeel la ci ndax tey li ma dégg fii mooy association yu mag yeeg tariqa yeeg yépp a ngi ci biir collectif bi lii sëriñ Maam Mor Mbàkke doon jooy muy sëkki fi taxawoon léegi maam Cheikh Mbàkke dañ koy wax ne ko na sa xel dal gis nga ci taxaw di diaboliser ay mbokki jullitam moom defut lu dul wane boppam bu ko defee nag lam bëgg mooy ñu taxaw fuñ taxaw di ko waxee di gën a creuser di gën a xóotal diggante yi buñ ko nangu bu ñu kenn dugal ci détail yooyu jullit ñi benn jëmm lañ benn xol lañ te fi mu ne nii combat bi gën a fade pour ñun mooy jóg pour def jullit ñi benn jëmm comme ni ko suñ borom subhanahu wa taala waxee luñ def lu dul loolu rek dañu tardeel suñ bopp te nag Irak biñ ko bëggee taal ñun ñëpp ngeen baalu maa ngi bëgg guddal biñ ko bëggee taal luñ def problème mu sunna sia te ña koy wax sax ndeke duñu ay jullit ay franc-maçon lañu di bind ci net bi di saaga sunna ñii di bind ci net bi di saaga sia ba xëy fanatiser ay jullit ñu bëri ñu mbëkkante ba tey jii problème baa nga fa bu ñu nangu loolu ci suñu réew yal nañu yàlla def jënd jëm liggéey bi yal na ko yàlla àggale asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.